xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy doo rek retiré gi nga xam ni CAF daan na koy retiré trophée bi nga xam ni Sénégal daan na koy amoon muy ci Coupe d'Afrique 2025-26 bi Sénégal daal di nekkoon kon sacré champion bu Coupe d'Afrique boobee CAF nag daal di jël dogalub daal koy nangu jox ko équipe bi nga xam ni moo di Maroc. ci loolu yi day ab expert boo xam ne moom mi ngi ñëw di wax ci loolu yi li nga xam nag ay irrégularité la mu jàpp ne daf ci am ci couronne université l'Observateur nag avocat bi di professeur en droit du sport di maître Moustapha Camara moom mii day ne décolère pas après la décision du jury d'appel de la CAF contre le Sénégal. pour cet expert nag daal nga xam ne am na 25 ans d'expérience jàpp na nag daal sentence boobee ay anomalie juridique majeure moom moo ci daal di am ci histoire bu football africain. moom mii nag daal bu ñu sukkandikoo ci ay déclaration am daan nay jàpp ne déclaré ab équipe forfait 2 mois ginnaaw ab final jamono boo xam ne nag daal arbitre bi ci boppam constaté wul dara ci jouru match bi nag daal loolu yi nag daal nee na jàpp na ni mooy bu njëkk ci li nga xam ne moo di àdduna bi. waaye tamit nag daal mi ngi doon seetlu mu jàppee ab mauvaise interprétation des articles 82 ak 84 bu règlement de la CAN daal di affirmer kan nag daal avec force que sur le plan strictement juridique décision boobee nag daal mënul jàll. moom Met Camara nag daal daan na dem sax ba gën a sori daal di joxañ nag li nga xam ne moo di baaraam ay irrégularités yu troublant dans le fonctionnement interne de la confédération daal di évoqué nag daal li nga xam ne moo di remplacement suspect du directeur de la commission juridique effectué sans appel à candidature conformément aux procédures pour y placer un intérimaire immédiatement intégré au jury d'appel. Pour l'interlocuteur nag daal du quotidien du groupe Futurs Médias ba tey ce dernier aurait été recruté pour les besoins de la cause maanaam kon kooki dañ koo jël ngir mu def le sale boulot. malgré constat amer boobee avocat bi daal di def ba tey avocat place tout son espoir dans l'indépendance du tribunal arbitral du sport maanaam kon moom mii nag daal mi ngi placé espoir bi yëpp nag ci indépendance tribunal arbitral des sports boobee di taas de Lausanne pour rétablir le Sénégal dans ses droits contrairement aux instances de la CAF. mi ngi estimé kenn nag daal juge bi ci boppam nag daal ak ay juge yi ci boppam ak seen compétence ak neutralité bi nga xam ne am nañ ko dinañ appliquer li nga xam ne moo di règlement bi da duñ ci am benn interférence waaye nag ba tey jàpp nañ nag daal ci loolu kon dinañ am ab lecture correct ci li nga xam ne moo di droit ci loolu nag daal ngir jox Sénégal trophée bi nga xam ne daan na koy am. comme ni ma ko waxoon sànq CAF ginnaaw bi nga xam ne nag daan na retiré lii bi ba tey coupe bi ba tey confédération Maroc bu football ñoom ñi daan nañu amal nag li ñuy wax ab communiqué daal ci wax wala fédération marocaine de football daan nañu amal ab communiqué daal ci wax. la confédération africaine de football daan nay kon bett àdduna bi yëpp ginnaaw bi nga xam ne daan nay déclaré ni Sénégal ci boppam nag daal daan nay ñàkk boobu le final ci li ñuy wax tapis vert ci CAN 2025 bi ak Maroc daan déclaré Maroc vainqueur ci ab victoire bu 3-0 xaw ma nag ku dugal ñett bii ci réaction fédération marocaine de football nag daal di FRFM ñoom ñi FRMF ñoom ñi ne daal célébré wuñ benn yoon décision boobee ci li nga xam ni noonu la ko daal di jëlee ci communiqué bi fédération bi amal nag daal ñoom ñi daan nañu xam ne nag daal mbir mi bett na leen lool muy victoire bi nga xam ne nag daal daan nañ koy jël jox leen ko ndax ñoom ñi nee nañ mosu ñoo contesté performance sportive bu benn équipe boo xam ne engagé woon na waaye nag ci loolu Maroc ci boppam daan nay sàkk woon nag ñu daal di retiré trophée bu Sénégal loolu nag nekk contradiction boo xam ne jaaxal nañu bëree bëri. ci communiqué bi nga xam ni ñoom daan nañ koy fësal fédération marocaine bi ci boppam nag daal daan na préciser démarche bi nga xam ne moom la doon def ni amul benn loo xam ne nag daal amoon na ko intention ngir ñu daal di nangu coupe bi ci Sénégal delloo ko la FRMF ci boppam nag daal daan nay fàttali kenn nag daal sa démarche n'a jamais eu pour objet de contester la performance sportive des équipes engagées dans cette compétition mais nag daal uniquement demande li nga xam ne moo ñëwaat di appliquer le règlement de la compétition fédération ci boobu nag daal di affirmer attachement bi nga xam ne am na ko ci respect des règles ak clarté du cadre compétitif ak stabilité des compétitions africaines. ba tey nag daal moom mi ngi saluer l'ensemble des nations ñi nga xam ne participé woon na ci édition boobee waaye tamit ñi nga xam ne constitué woon na am moment majeur pour le football africain la fédération ci boppam nag daal mi ngi expliqué ni demain officiellement après avoir réuni ses instances dirigeants mi ngi xam ne ni kon nag daal dinañ exprimer
maanaam dinañ wax kon tey jii ginnaaw boo xamee ni daan nañuy dajale seen essence yëpp ba pare ba tey ci loolu yi Sénégal nag daan nañ am ab plan ngir daal di bloquer li nga xam ne moo di restitution bu trophée boobee nga xam ne daan nañ ci jot ginnaaw décision bi nga xam ne nag jury yi daan nañ koy jël ci jury yi nga xam ne ñooy jury d'appel de la confédération africaine de football CAF fédération sénégalaise de football ci boppam nag daal daan nay am comme ab délai de restreinte pour contester la restitution du trophée et des médailles conformément à l'article 48 des statuts de la confédération le Sénégal ci boppam nag daal mën naa saisir le tribunal arbitral des sports di TAS ci 10 jours yi ñu dëgmal ginnaaw bi nag daal ngir daal di mën a contester boobu la décision article bi nag daal daan nañ xam ne TAS ci boppam mooy unique instance boo xam ne nag daal moom moo compétent pour statuer ci mbir moomee nga xam ne daan nay xew muy ab recours contre les sanctions disciplinaires rendues en dernier ressort par la CAF ou la FIFA toutefois constant le journal ci boppam nag daal daan nay xam ne obstacle majeur bi ci am nekkul mi ngi ci récit dans l'alinéa 7 boobu mi ngi ci alinéa 7 bi ndax ci règlement boobu tey nag daal daan nay xam ne ni ab recours devant le tribunal de la Lausanne n'a pas d'effet suspensif maanaam daal kon amul effet suspensif bu fekkee dañoo def ab même bu fekkee dañoo def recours tamit nag ba am théoriquement maanaam li nga xam ne moo trophée bi moom dañ koy daal di delloo maanaam kon nañ koy exécuter ci sens yi dañuy delloo trophée bi delloo li nga xam ni moo di médaille yeeg yu ni mel waaye nag pour loolu bañ a am nag Sénégal ci boppam am na nag ab possibilité de solliciter des mesures conservatoires maanaam kon mën naa solliciter ay mesures conservatoires bokk na ci ab suspension de l'exécution de la sentence. L'objectif de cette stratégie est de maintenir le trophée et les médailles en terre sénégalais jusqu'à ce que le tribunal ci boppam nag daal di tranché ci li nga xam ni moo di mbir moomee daal ci tranché définitivement. ba tey ci remise du trophée du Maroc ci boppam nag daal la fédération sénégalaise de football daal nañ nag mettre formellement en demeure la CAF après la décision de la commission d'appel de la confédération africaine de football CAF la réaction de la fédération sénégalaise de football n'a pas tardé. L'instance de football Sénégal nag daal daan nañ saisir le secrétaire général de la CAF de mise en demeure et a formellement contesté la décision qu'elle juge infondée en droit arbitraire et manifestement disproportionné maanaam kon nag daal moom mii jàpp na ni moom ñoom fédération sénégalaise bu football li nga xam ne def nañ leen ko moom amul fenn foo xam ne rek teg nañ ko ci wàllum droit ci décision bi nga xam ne ci décision boobee nag fédération sénégalaise de football ci boobu nag daal mi ngi souligner ab violation des lois du jeu IVAP ak li nga xam ni moo di souveraineté de l'arbitre waaye daal di jàpp nag daal commission d'appel boobee nag daal di évoquer article 84 du règlement de la CAF ngir justifier ab abandon hors conformément à la loi 5 de l'IFAP arbitre de la rencontre a exercé son pouvoir discrétionnaire en optant pour une suspension temporaire et non un arrêt définitif la match ci boppam nag daal ginnaaw ba daal nañ koy continuer ba penalty bi ci boobu ñu daal di koy tirer résultat bi nag daal di am kon ginnaaw bi nga xamee ni match bi daal na jeex ci prolongation en requalifiant un incident de jeu résolu sur le terrain en forfait a posteriori la CAF daan nay violé nag daal doctrine bi nga xam ne nag daal ab constat la boo xam ne taas ci boppam nag dina ko def ci souveraineté de l'arbitre field of play doctrine loolu lii lañ daal di xam ne kon ci communiqué bi nga xam ni daan nañ koy def Sénégal nag mbir mi daan leen di métti lool ginnaaw bi nga xamee ni CAF ci boppam daan nay jël dogal contre ki nga xam ni moo di Sénégal daal di jox ndam li ki nga xam ni moo di Maroc même ki nga xam ni moo di Samir Nasir di ab ancien joueur bu Manchester City moom mii de daan nay àddu ci moom la mbir moom Samir Nasir nag daal nee na bu doon nañ koy def ca demee nga sax maanaam ginnaaw ba Sénégal gagné rek moom ancien joueur Manchester City ak Marseille bi nag daal nee na bu doon dañoo football ba ñu suba sax ñu daal di koy def ça peut se comprendre waaye nee na 2 mois après nag nee na loolu moom amul benn sens moom Samir Nasir lii la daal di xamle di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi.